sëñ Ibrahima daal. waaw murid la boo xam ni. waaw xasida yi rek ko ñor. wallaay liggéey sëñ Tuubaa rek ko ñor. moom foo ko séen. xam ni murid ak dëgg la moom boo ko séen muy ñëw sax. maa nga fekk mu toog rek nga xam ne murid ak dëgg la loolu nag adresse yëpp koy ndeysaan wallaay murid bi lee ndeysaan murid moom day murid rek. Cheikh ndeysaan ñu ngi koy ñaan ci doole sëñ Tuubaa xasida yi yàlla may ko fan. amiin amiin waay amiin bëgg lépp mu def. amiin ndeysaan lu mu yéene yàlla na ko def ci yoon. ndeysaan wallaay lu mu bëgg a def yàlla na ko def. ndeysaan yoon yi nag ku bëgg a dem da ngay def daal. waaw wallaay li mu def ku bëgg a dem da ngay def rek dem. Cheikh alhamdulilah yàlla na télé bi sut mboolem télé yi. macha allah ak sëñ Tuubaa. jërëjëf sëñ Malick Fall xëy na bu ñu koree ba ci suba gi daal ci lañ ko leen sëñ Ndiaga waaw lan ko yéen nag yéenay baram bis bi kon lu jàngkat yi seen télé ngox ndeysaan télé murid nag télé jàngkat yi kon nag jàngkat sëñ Mountakha yi waaw incha allah ñoo ngi leen seere jox la ñoom ñëpp ñu seere incha allah sëñ Ndiaga waaw li may kii yokk mooy yàlla def na ñun xam nañ ko noo bokk ak moom nekk ci Espagne bokkaat ak moom nekk ci Ibiza bokkaat ak moom daayira Miftahou Zaada Touba Ibiza kon mat nañ ci moom seede sëkk xasida yi rek ko ñëw xasida yi nag sëñ Tuubaa moo waxoon dana daj fépp te moom mii loolu rek mooy yéene tey ni ma ci géej ga mu di ko fa yëkkati ngir bëgg xasida yi daj fépp kon moom taxawaay boobu la am ci xasida yi yéene boobu la ci am yàlla yàlla mootal yéene macha allah jërëjëf waaye lan ngay wax nag ci télévision bu mag bi yàlla dogal ñu ñëw fekk sëñ Ibrahima Lo xasida Touba Espagne waaye fekk nag rakkam yi di ay mbokkam di ay xaritam yu jànkati kër Cheikh Mamadou Mountakha yi ñoom ñëpp bàyyi seen yitte rek ngir pas-pas bi ñu am sëñ Ibrahima ak taxawaay bi mu fi am waaye télévision bii mu ibbil ko murid yëpp ak jànkatu xasida yi lan nga ciy wax xanaa di wax ne jamono bu nekk damay wax ne tur wi turu télé bi man moom a njëkk a daane Asnal Khadim te sëñ Ibrahima mi nga xamante ni mooy jëwriñu télé bi liggéey sëñ Touba rek moo ko ñëw ci lay xëy ci lay gont lay dëgg doon jànkatu xasida rek doy na waaye mu jël li nga xamante ni moom la am ci wàllu koom lépp te duma ko jëmale fenn waaye dama koy ubbi fii télé ubbil ko ab studio bokk ak sama mbokki jànkat yi muy studio Alaaji Abdoulaye Niang waaw moom mi nga xam ne lim liggéey sëñ Tuubaa ci xasida yi waaw laay kenn mënu ko xayma kenn mënu ko ndab kon télé bii nag moo ci topp ginnaaw studio bi liñ ciy wax daal mooy yàlla na bokk ci télé yi gën a siiw amiin te gën a liggéey sëñ Tuubaa amiin ci barke Seexuna Ahmadu Xaadim macha allah waaw sëñ Ibrahima jàmbaar ndeysaan wallaay waaw li may wax rek mooy ne ko jàngkat yëpp def na seen bopp dëgg la moom def na jàngkat yëpp def ndeysaan moom dafa amul solo ci xasida lu gis ngay yëngu ci xasida xàmmeetul ak boppam kon nag télé bii mu ubbi ngir ñu liggéey ci sëñ Tuubaa télé la boo xam ne daal télé bu mucc ayib la ku fi ñëw say jàng dana jàll te dana siiw te dana am baat macha allah loolu la ñuy wax ci télé kon fa tabaarakallah mi ngi noonu yàlla na yàlla fa jaaj yëpp